boy. Ouais. Dajal. Ah. Good. Nice game. Mais boy. Vraiment que nag damaa gis sa talent quoi. yaa ngi perdre sa temps nag vraiment yaa ngi perdre sa temps. man nag damaa pare woon pour jàppale la nag parce que am naa sax benn grand boo xamante ni que moom laa la bëggoon booleel. tu comprends. là-bas tu vas gagner des millions et des millions si tu es prêt. non boy man amul lu aar bi de su ma amee ku ma si mën a jàppale dama koy def. j'ai fait ça pour vivre. donc fekkee am na ku ma si mën a jàppale moom pourquoi pas ma nangu loolu. non t'inquiète yow su nekkee yow pare nga rek pare nga. non yàgg na. yàgg na kon naas kon dee na. loolu nu muy demee. lu ñu bëggoon mooy yow nga defaroon ñu ay tableau yoo xamante ne que sans signature ñu loolu rek nañ bëri et je suis prêt à te donner te payer 10 millions de francs CFA. et comment ça nan laa lay defaree tableau peut-être du ma def sama signature. nous on est prêt à te rendre riche frère voilà. et je comprends mais nan laa lay defaree tableau ba pare du ma def signature bi c'est ça qui m'étonne xanaa du jaar foo xam ne yoon la. mais ñun loolu lañ bëgg sans signature. xanaa toi tu ne vas pas gagner des millions. non je veux être riche mais dignement man j'ai que cette ambition là pour faire vivre donc su ma defaree tableau nit gis ko mu nice man am naa droit ma def ci sama signature nga xam ne man maa ko defar mais loolu mooy sama mbëbët ci loolu mais du question damay defar tableau yi pour jaay ko xaalis bi ça m'intéresse pas lii moo ma intéressé muy art bi waxal la leen tamit. donc toi tu n'es pas prêt à être riche. non si je le suis. Imagine une tableau 10 millions de francs CFA. je sais c'est de l'argent mais je peux pas faire ça. ça veut dire que yow lu ma la wax ni yow mënoo ko def quoi. Je peux pas mec. Je peux pas. Du ma def loolu. Donc je m'en vais. Hein. Porte-toi bien. Merci beaucoup. C'est gentil de ta part. mais dof. Bien sûr. que yaa ngi dessin yi ba léegi. teew nga. mooy loolu de. maa ngi dóor yu garaaw nag. bay teg nii. barki yàlla. nga lii nu mu tuddati sax styliste. booy ba léegi xamoo loolu. non tur bi moom mu jàpp ma styliste xaw ma. yow dafa yaa ngi yow li nga lijjanti ji woon anam ba. bon saa rese gerte. billaay. ça veut dire. liggéey da waa dem bàyyi jox ko yeneen booy. ma booy xaw ma lan mais sama mbir a taxaw sama mbir moo dëgër. seet booy wax nga ñoom nag de. waaw sama mbir moo dëgër ci boppam. mais noonu def yow gars yi lañ la wax yow dañuy ñëw rek ñun la mooy loolu noonu dañ ko joxe wala. booy j'ai tout fait j'ai tout tenté gis nga ma fan yii yëpp tooguma waaye dimbali ma dëkk bi balaa loo fiy dox ma dem ñaan teel nañ koo joxe yaa ma gën a xam yëf yi seen yëf yooyu ñuy def. mais loolu du problème yow gis nga yéen may dóor saa bi nii ma yaa ngi gis. waaw yow man lii su ma ko présenté dañ ciy lekk xaalis et si lii si maa ngi si de te booy du ma leen may dërëm ñoom ñëpp laay lekk. yow toogal li ma xool rek. mais xool te lii dañ ciy dugg dañ koy gérer man ak yow. yow dëgëral rek. gëm naa ko. te xoogaa. gëm naa ko bul bàyyi de. styliste. waaw. loolu noonu. le capot. styliste. wala demee nag. mais booy tu penses que fi styliste yi mën nañ cee réussir. booy da ngay laaj. yow lii ça marche au Sénégal parce que le problème fii Sénégal li mën tur bi sama ngi dugg a dégg. non jeune talent yi moo bëri. gars yi dañoo te li may ñëw ma xam de. li may dóor nii pour ñëw. su ma ko dóoree pare laa la. i boy gars yi ngay jënd. te lii comment ça marche sax lii. imagination la laaj. ñun mas lii lan xam téer xamuñu styliste. c'est ça le problème. damaa lay bàyyi say dessin man est-ce que damaa stressé. wallaahi. du gon. ah waaye te nga ma ñëw del sama big li moo ma la gënal de. mais affaire yi nag dóob na de. lii bis moo ko ñëwee nii ba jox ko mannequin bañ sol ko. non ça c'est l'avenir. Thank you.